أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد حقيقة الكون عين الذات طلعتها إفادة الله نور الله يالله، وعلى كل آله وأصحابه أصحاب المجد والسماحة والنوال. وبعد، أيها المشاهدين الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS استوديو، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي ني سيتان في DTS نغي لي نيو دين زياره دين واتي سين واتي واي دي جيتال سي نيو بي تبارك الله كليفا ادي سي ريومي اك كليفا ديني دي تبارك الله نيو الخليفه سين بيس منصور ليكو نيانال غود فان كو اندك وير ak njabootu maam Cheikh Sidi Alhaj Malick gi yépp kazalika dem ba Touba fekk fa Serigne Moustapha Mbacke nuyu ko ziyaara ko ñaanal ko gudd fan ko ànd ak wér ak njaboot gi yëpp macha allah noonu lañ ko defee ci këru diine yëpp ñaanal leen ñoom tabarakallahu kilifa diine yi yàlla yokk seen taxawaay te yàlla sàmm leen aar leen dem ci diaspora bi nuyu xarit yeeg soppe yi am di jàmm yi tabarakallahu di leen ziyara di rafetlu bu baax ànd mi ànd ak ñun tabarakallahu ci seen émission tafsirul quran ñoo ci biir réew mi tabarakallahu fekk fi suñuy wëllëre suñu xarit suñu am di jàmm tabarakallahu soppe yi nga xam ne dañuy suivre émission bi di ko bàyyi xel bu baax képp ku nekk ci ñoom ñu ngi koy nuyu di ko ziyara di ko ñaanal tawfiq di kontaan bu baax ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw ci émission bi gis nañ statut yi gis nañ tabarakallahu commentaire yi message yëpp yegsi na si ñun macha allah gis nañ tam tabarakallahu ni ngeen partagé lien yi ni ngeen koy joxante yëpp rafetlu nañ ko macha allah ñu ngi ñaan yàlla bépp tiyaaba bu ñu am rek si liggéey bi yàlla nañ ko bokk ak yéen tabarakallahu ay bi passé ñu ngi woon ci yàlla borom subhanahu wa taala ak fi mu jaar ak doomu aadama waaye ak tabarakallahu fi mu jaar ba créé àdduna créé asamaan créé suuf ak la ci aju yëpp tabarakallahu tey nag ñuy war a wax xissa bi nga xam ne moom lañu yàlla di nettali ci ni mu bindee maam aadama ak ba mu koy bind lan moo xew ndax nga maam aadama yàlla tëbul tëb bind ko avant mu koy bind am na lu ca xew ak ba mu ko bindee ba pare ak la ca aju yëpp tabarakallahu ayat yi ñu waaj a jàng moom moo koy wax da nga dégg buur yàlla ne wa is fatalikul zarfu zaman la qaala ba waxee rabbuka sa borom lil malaikati ñeel malaaka yi inni naka man yàlla jaayilun aji def silaa filaa da ci kaw suuf xalifatan ak kutaay xalifatan ab xalifa qaalu malaaka yi ànd ne ko atajalu fiha ndax da ngay def ci kaw suuf man koo xam ne yufsidu fiha bu demee kaw suuf dana ko yàq wa yaspiku day tuur addima dereet waa naxunte ñun malaaka yi nu sabbihu ay way sàbbal lañ bi xam ne que ñeel sa sant boo nu xaddisu te ñu ngi màggal ñu ngi teddal la ka ñeel la qaala yàlla daal di wax leen ne inni naka man yàlla aalamu xam naa maa laa taalamu na du ngeen xamut tabarakallahu gis nga ko yàlla ba mu nammee bind maam aadama dafa dajale malaaka yi dajale njaboot gi yëpp mu waxtaan ak ñoom ne leen man kat sama namm ajuna ci bind ab mbindeef boo xam ne moom laay def sama kóotaay ci kaw suuf mu nekkal ma fa nga dégg ci ne kon tabarakallahu koo mun ci doon war na ci yow boo nammee jël décision nga waxtaan ak say njaboot tabarakallahu diisoo ak ñoom ndax yàlla bu ko neexoon mu xëy rek bind maam aadama wàccee ko te kenn du ci mun dara waaye ànd ak loolu yëpp dajale na malaaka yi waxtaan ak ñoom boo xoolee sayidina Mohamed moo gën a rafet ñëpp xel mais yàlla daf ko ne boo demee ba nara jël décision na nga woo ñi ma la booleel muy saxaaba yi la wër nga waxtaan ci ak ñoom jël seen xalaat jéem a xool tabarakallahu ba ca gën moom nga dégg yàlla ne wa sawirhum fil amri soo demee bay def benn décision na nga waxtaan ak say saxaaba kon gis nga ne waxtaan moom munta ñàkk bul ne rek maay kilifa kër gi
ba tax lu la neex ngay def ci njabot gi dedet lo munti def bala nga koy def na nga waxtaan sa njabot ni la yalla denk ku ci nek xalaatam nga nangul ko te itam gis nga bo waxtaan rek njabot nang leena may liberté bañu mëna joxe ñam itam seen xalaat même bu seen xalaat deppol ak seen xassa xalaat même buñ d'accordul ak yow sax nang leen may fit ak seen sañu ñu taxaw neena wax deug andañu ak yow ndax bo xolé yalla mo gëna for ñep waxna xalaatam malaakai malaakai am liberté taxaw ne ko ah ñun kat d'accordu ñu ak yow wa malaakai tamit argumenté yalla tamit limuy for for momit tabarakallah fagul deñum jémul def abi de pouvoir waye momitam dafa joxé argument ah malaakai ne ndax da ngay def ci kaw suuf ko xamna bu fa démé da fay tour dérë da fay yaq han yalla neena xamna lu ngeen xamut kon ku ci nek joxé nga sa argument waye malaakai bo sét lool li tax ñu wax lool moy avant yalla di créer adama suuf amna ñu fi dekkone ñi fi dekkone ñoy bani jaan moy jinné yi wa dañ fay dekk nak yaag fi dem ba ben instant ñu commencé yaq suuf di rayanté di touranté dérë yaq suuf yeb ba yalla yebal malaakai ñu dégagé len lool tak motax malaakai ragalat lool amat waye bo xolé ci bi jamono day melni li malaakai waxone mo bëgg am ndax fimu doone nit ñi ñu ngi yaq suuf ba yalla ci bobu mo wax ne zahara al fasad fil bari wal bahri bima kasabat aydinas man yalla sétlu na ne suuf commencé na yaq te dara yaq ko luddul tabarakallah doomu adamay kon malaakai ñu ngi bëgg am deug benen tamit moy li malaakai waxone ne way yesfiku dima dañu tour deret ah jamono ji tabarakallah tour deret mu ngi melni tulek malle rawet na ci suñu rew mi di senegal tabarakallah ñaari fa ñett yu ne nga deg ku ñu ray ñi dañ leen ni jam ñi dañ leen fekk seen bir keur ray leen te du mujj fenn tabarakallah ñi dañ leen ni agresser tour seen deret du mujj fenn ñi de tabarakallah manam rayante gi dal kenn mën la wax tabarakallah ni mu deme ci rew mi su ko defé day melni ni mel ci rew mi non la mel ci aduna yépp day melni kon malaakai tabarakallah ñu nga bëgg am deug te bu daan ak yalla joxe won na solution bi moy ku ray ñu ray la ak ko mën ti doon ndax bu la wërene bo ray ñu ray la di nga sammu sa bakkan ba do ray kenn ah way na buñ ne ku ray nañ la tejj tabarakallah day tax ray gëna bëy rek ndax bo ba leg ni ñang ray ñu leen tejj te ray arrêté wu donc likoy arrêté moy li yalla wax an nafsu bin nafsu bakkan gënul bakkan ku dof doflu kanasu ba jël bakkanu nit dañu wara jël sa bakkan après mu jeex amul leneen ndax buñ la tejjé kédé mom pétna tabarakallah loolu amu ñëriñ kon ku ray nañ la ray buñ ko défé rek tabarakallah ñepp daal di noppaliku nit mëno am yërmëndé bopp yalla yërmëndé yalla mi bind jaam ñi mom mo tuddé bopp arhamur rahimin ma gëna bëri yërmëndé ñi yëramaata ñepp té mom mo xol né tabarakallah ko faat nañ la faat kon nañ ko doxalé non mu ngi doxana am jaam su ko défé ba malaakai waxé loolu yalla neen waw waye man yalla xamna lu ngeen xamut waw su ko défé nak yalla bind na maam adam mom koy bind nak dafa yebal jibril né ko démal ci kaw suuf nga tibal ma ci suuf ab tibbu bo ñewé tibbu bobu tabarakallah mom lay moñé adam ba jibril ñewé bëgg tibbu suuf ne ko loy def mu ne ko yalla mo won na tibbu lu mu bindé adam suuf ne ko ma ngi muslu ci yalla ngay tibbu ci man lo xamné yalla dana ci créer mindeef bo xamné bo leggé dina ko may di tabbi safara lool bëgguma ko to ko defé jibril daal di delu bayyi fa suuf dem ne yalla ah suuf kat nangul yalla daal di yebal asrafil ñew bëgg tibbu suuf wax ko lim wax jibril koka delu ah mikail ñew bëgg tibbu suuf wax ko lu waxon gaaya moom mu ngi delu legi nak yalla ne azrail kay azrail nak moy malakal mauti ne ko demal ci suuf nga tibbal ma ab tibbu bo xamne boko ande mom lay moñe adama ba azrail ñewé na cipp ci kaw suuf bëgg tibbu suuf ne ko loy def mu ne ko yalla moom yone pour mo tibbu lu mu bindé adama suuf ne ko ma ngi mutu ci yalla ngay tibbu ci man lo xamne bo leggé yalla na ci bindé mindé bo xamne dana ko may mu sanni ko safara Azrail ne ko man itam ma ngi muslu ci yalla burbu tol ni yalla yoni ma dara ma ñew fekk ko fa di dem diko fa bayyi bo bëgge dina tibbu bo bañe dina tibbu bu ko defé Azrail forcé da di tibbu ba mu tibbe nak wol bari ko gis suuf triste am lu ko nakari Azrail da ne ko legi ni mako tibbe ni dina la ko delo ci wat legi man lima la mëna wax moy tibbu na way dina la ko delo ci lat mo nga degg yalla ne minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum ta'atan ukhra ba tax nit fa mu dée dañ koy delluwaat ci suuf bu ko defee mu dellu ci li Azrail waxoon ba Azrail demee nag ak li mu tibbu yóbbul ko yàlla yàlla ne ko waaw xanaa suuf waxu la li mu wax gaa yi mu ne ko ah kay waaye ma itam wax naa ko lu ko gaa yi waxul yàlla nag benn ko waaw kay ni nga farloo nii nag ba defal ma li ma bëgg ba tibbal ma ci suuf lu ma nar a bindee aadama léegi yow laay dénk wàllu ruux yi ba tax na doomu aadama yii
ku ci wara faatu yow lay yebal nga dem jël juruham lool motax tabarakallah ko mu ji nek malakal mawt to la fe adam yalla bind ko mu nek situna ziran juram ben fukki hasab wa mu guddon lool mom adam tabarakallah yalla bind ko mu am juram ñenti ban ban mom adam juram ñaari ban ban yep mu ci bob bi tabarakallah moy ñaari bodi ñaari nopi ñaari pakhi bakkan gi ak gemmi gi yeen ñaari tabarakallah nek ci ronam moy fiñu turo ndox ak ye ci aju tabarakallah so ko defé adama nek ci aljanna mom la yalla di wax yalla ne wa allama yalla bi hamalna adama yanti al adam an asma'a turu yalla kullaha lepp wa allama hamalna adama adama wa dafa hasab allah gi dafa wala wax wa allama allah adama wa da hasab allah bi ne wa allama hamalna adama adama kam moko hamal yalla lan lako hamal al asma'a turu ya kullaha lepp summa top mom yalla aradahu mudal len gar alal malaikati ci malaikay fa qala waxna mom yalla anbi'uni khabarima akhabari len ma anbi'uni solo len ma bi asma'i haula'i ci turu yila mbir en kuntum bi asma'i haula'i ci turu yila gay en kuntum nem nek ngene so de xene di way deggu qalu bo waxe lolou xalu ñu daari wax ne ko subhanaka turna sa sel yow yalla la ilma lana deed xam xam di ñu ñeel illa nare ma allamtana lak ñu xamal te li nga ñu laaj kat bokku ci ñu xamal innaka yow yalla anta yow kete yow dong tawkid la anta al alim ya aji xam al hakim ya aji xarañ mi nga xamne tabarakallah lu ne dang koy tek place bu nga defe yalla ko waxon dana bind adama malaika yi opposé wu yalla neena xamna ci adama lu ngeen xamut legi nak yalla rocce ko tabarakallah xamal adama ay xam xam yo xamne malaika yi li ñuy sélal li ñuy bax yépp xamuñu ko su ko defé nak yalla daal di jël mbir yoy tek ko ci kanam malaika yi daal leen laaj da xam xam ngeen ko neenañ mbir yoy nak moy lepp lo xamne rek ab ala la ab juntoy la muy jëfëndiko ci aduna auto bokku na ca kër bokku na ca ordinateur bokku na ca cin bokku na ca lepp rek lo xamne juntoy la ci kaw suuf yalla présenté nako adama wax ko turam su ko defé nak malaika yi yalla won leen ko ne wa yeen comme da ngeen japp ne yeena bax yeena xam leg waxe ma yi nu mu tuddu malaika yi lott xamu nu mu tuddu su ko defé nak yalla da ne wa adama kon kay su ko defé nga dal leen ko xamal ba leen ko adama xamale nak tabarakallah lañu xamne nak kon tabarakallah leen yalla waxon deug la adama tabarakallah mom xamna luñu xamut su ko defé tabarakallah lool da fay am amna ben borom xam magam ak bo xamne da amon ab talibé ci daara ji talibé bi nak tabarakallah mag la waye kilifa gi tabarakallah da ko don privilégé ndax talibé bobu daan dindi xaliss bo di jox serign bi da ngay na tabarakallah yenen talibé daadi mer ne ki mom mu jëñu ci daara ji waye bo xolé mom la serign bi gëna fonk serign bi lumuy wax mom lay wax serign bi lumuy santane mom la koy sant serign bi daal da ko jël tek ko suñu kaw te lolou du yoon to ngay na serign bi xamne lolou mu bëgg andi polémique ci biir daara ji mu daadi wo wéet ak talibé bu mag bobu daadi ko xamal ben masala nek bo legge bu nongay dajé bañuy jang da laté ben question bi nak kenn du xam réponse bi wa yow dama lay wax réponse bu ko défé bu ñepp loté ma daal lako wax après yow nga daal di répondre so répondre rek yeen talibé dañ xamné kon li mo tax ma ték la sen kaw kon dotu ñu tabarakallah polémique da di ko xamal né ko question may poser ëlëk moy tay dérèt bu také ci yéré ndax am mëna julli wala mënta julli té talibé yi yégg guñ niveau bobu ëlëk bañu dalé darsu commencé jang talibé wër sëñ bi njabot gi yépp ñew sëñ bi jëk jëk rek né wa damay laaj ben question damay laaj ndax dérèt bu také ci yéré ndax yéré bobu mëna julli talibé yépp nek na ték mu xol talibé gëna mag né ko la wax koku na sëñ bi lool dé mom xawma ci dara mu laaj talibé ku mu laaj rek tawakkal nga né xawma jëk nak waji daal yëkëti loxom fekk sëñ waxon nako ko dem mu yëkëti loxom sëñ bi né ko waw diw la wax né ko waw su boba dé bu dé také ci yéré dañuy xol dañ koy nat ba xam mod na deureum su moté deureum ah faw ñu label ko paré do koy mëna jullé su motul deureum nak borom mëna ca julli tabarakallah te du yaq jullem to ga dewe señ bi ne waw kay nak gis ngeen ki nak li mo taxone tabarakallah mo tek ko ci seen kaw ndax da len raw su ga defé yalla nak loolu defal adama dafa roccé ko xamal adama ay mbir yo xamné malaika xamuñ ko won taxawal adama ci kanam malaika posé nañ question bi malaika yépp tabarakallah lajj mu daadi wo adama daadi ko léral tabarakallah loolu fala jare ba gay xam tabarakallah adama du sen morom so ga defé ñu daan laaj yi doga tej yaangi deg de ba lol amé qala yalla wax ya adam e ya adam an bi hum xamalal gay bi asma'ihim ci turu yi la gay falamma anbaha anbahum mom len xamalé falamma anbahum mom len ko xabaré
bi asmaihim ci sen tour qala yalla waxna alam aqul ndax waxuma len lakum ñeelen inni naka man yalla a'lamu khamna ghaiba samawati li fardu ci asmani wala ad ak suuf juroom ñaar wa a'lamu waxta khamna ma tub dona la ngeen feñal wa ma ak la nga xamne kuntum nekkon ngeen yeen malaika yi taktu muna diko neub ci sen tabarakallah sen bir xali lepp lu jup ci yalla lepp su dang ci talib bi ko don wax la ñu jappalan gant doomu soxna bu baax di ñaan yalla mu defal jam yalla yalla wacce barke alquran ci ñun wacce ko ci dekk bi wacce ko ci julit ñep ma sha Allah nga defé ñu ngi nuyu suñu wëlëré suñu cameraman bu baax bi Hadji Mohamed Diop di nuyu réalisateur yi monteur yi preneur de son yi ñu ngi ziar ñep sama xarit Hassan Nia tabarakallah gëna commercial ci kër mbéfal ñu ngi koy nuyu bu baax ma sha Allah sama wëlëré bu baax la koy baye xel émission bi la tabarakallah ñu ngi koy ñaanal tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.